سليمان أمر سوي بمجدة خليل دين سن sama baax na ayca asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare ñu dellu si ci sunu bindu sunu marsiya maam bi daaliye bi dama laa wax ni góor gi dafa doore la ñu war a def xazal mu ni li arab yi daan xazal yëpp pour mu motiver leen pour ñu woy mu bàyyi loola ko ca njalbeen ga ni la bu mu ci doon benn naa la yow daal na la doy tëraayu sëriñ Seydil Xaaji Malik ba pour motiver la ba nga mën a woy muy lim tëraayu sang ba mu am tëraayu expert critique ba mu am tëraayu kuy orienté nit ke moomu am tëraayu ki ñuy xeeñtoo ci moom sunna tëraayu nekkam way jur tëraayu nekkam di ku donnu Cheikh na Tijaani tëraayam nekk tëraayu koo xam ni da daan sóob ay taalibim ci tariqa bi nga xam ni moo gën ci tariqa yi walakin tafakkar kayfa dijaatu waasilin ila rabbihi nadbin imaamin musaddidi walakin mu ni boo bëggee way daal tafakkar na la doy ci lu la motiver inciter la ci way xalaat gi ngay xalaat kayfa dijaatu waasilin naka la tëddinu aji xemmem ji jëm ci yàlla ku xemmem jëm ci yàlla ba pare am martaba ak daraja ak proximité ak yàlla mooy alwaasilu bi siini alwaasilu nag bi saadi mooy ki ëgsi ci li mu doon wut mu ni nag Maodo ku xemmemoon jëm ci yàlla la nët bin ab sang la woon imaamin njiit la woon musaddidin ku daan aji redressé ay njabootam la bu dee musaddadin ku ñu redressé la même Maodo weesu woon na musaddid la woon ñun njabootam ñëpp ku ci nara génn yoon wi mu redressé la tegaat la ci walakin tafakkar boo bëggee lu la incité ba nga woy xalaatal kayfa dijaatu naasikin taqiyin naqiyin xaazinal juudi musbidi walakin yow kañ doyal ci tafakkar di xalaat yamel di xalaat rek kayfa dijaatu naasikin naka la tëddin di jekke ñeel ki nga xam ni da daan jaamu boroomam taqiyin ku ragaloon boroomam ndax jikkoom yu rafet naqiyin ku setoon sell walis lépp loo xam ni lii taq-taq la wala tilim tabe woon ba xaasinal juudi liy magasin tabe moom ba mu ca am musbidin daf daan fuur ba mel ni lu sàmbarax walakin yow kañ boo bëggee way bàyyil at laalan bi burqati sahmadeeg xawlataak jigéen ña arab ya daan way yépp waaye tafakkar xalaatal ci kayfa dijaatu murtadan naka lay tedde tëraay bi nga xam ni tëdd na ko ci bàmmeel koo xam ni ku yàlla gërëm la koo xam ni kii mutaxammidin aji
dugg mbar la bàmmeel tey ila rahmatil mawlal wafi di fekk yërmande yàlla mi nga xam ni moo dàq matal kóllëre kuy matal kóllëre mu ni laqad naama wallaay du ma ni sax deena nelaw na lay wax tey zu irdin karimin muhazzabun abiyun anil adnaasi tahaaru mahtidi laqad naama nelaw na tey fekki boroomam zu irdin karimin ku amoon der bu tedd der bu set ku tedd muhazzabun ku yàlla sellaloon abiyun anil adnaasi koo xam ni da daan bañ lépp lu koy tilimal tahaaru mahtidin koo xam ni ku tedd cosaan la almahsidu mën na nekk cosaan waaye mën nga wax tahaaru mahtidin ku sell jikko la ndax almahtidu ni muy firee cosaan lay firee jikko seen daal ya jikko la fa firi ariqil mahtidi ngeen jàngoon xatada nag mooy dëkk na ci benn place almahtidu mooy place bi nga xam ne bi fa la ñuy dëkk mais almahtidu mooy alxaalisu min kulli shay'in lu sell lu ne la ci gën a sell ba mooy mahtid ba Seydil Xaaji Malik daal waxuma la deretam mais deretam sax damun xaalisun na mu sellale woon der ba kenn mënu koo ŋàññ la sellale woon biiram ba deret ju taq lenn luy tooñaange masula daw ci yaramam damun xaalisun nga am ko da ngay lekk toujours loo xam ni xaalisan xalaal lay doon da lay yëgal ni masula lekk lu dul lu xalaal moo tax deretam dafa puuroon lu tax mu amoon deret ju puur jooju mooy la yaqbalul xamla zarratan min ad-daymi mosula d'accord ci yenu lu tolloog zarra muy pépp sutu lu tolloog atom min ad-daymi ci tooñaange daamahu mooy tooñ na ko yadiimuhu dayman ad-daymu mooy az-zulmu mooy li àq nit ki nga wàññi ko nee na lu ci toll ni pépp sutu mosu ko yenu te terewul aw nun ndimmal la masa doon moom moo doon lil ahibba ñil ñépp ñiy soppam waxu sadin moom moo baax ba ñi koy iñaane sax da leen daan dimbali walaw annahu ay yellonte kon ba muy nelaw shaxsun muy jëm joo xam ne buy nelaw yanaamu bi ruuxihi moom ruuxamay nelaw muy yellonte ba muy dee ga yem ci ruuxam walakin waaye li fi nekk muy nelaw na faatu na bi arwaaxil qulubi mi naabudin ànd ak ruuxi xoli jaam yépp deewaaleek moom mu daldi wax ak bàmmeel ba nag tiim ko ñu ko fa yaa ajaban aka ngaay yéeme yow dariixa abil mansuuri bàmmeelu baayu mansuur bi maa ngi lay yéem min ahsani durri ci mu yëg ni li gën a taaru ci peri durri yi xustaxoo yaa ko làq tey yow bàmmeel bi nga xam ni danga mujj nekk miriyaasa mukk mi din di bérébu
sàkku xettal ngir ki am njàqare ku am njàqare bëgg a teqali ko njàqare ma bu ñëwee ci yow bàmmeel bi joytu ko ñu xettali ko mu teqali ko moom li ma yéem nag mooy tuxayibuhu anna il était présent ak ñun fii léegi yaa koy absanteloo ndax dañ la ko dénk tuxayibuhu yaa ngi absanteloo Maodo anna walisnu wa fii naa te bañ koy def tafajjuun ñu ngi am mettitu xol ak tawajjuu mooy mettit bi la dal nga xam ni gaañ-gaañ la ak tafajjuu mooy mettit bi ngay yëg ci xol te kenn mënu koo gis mu ni moo nekk ci ñun waaye la ñuy dalal sanu xol mooy tura dañuy mujj di la gise sadafan nga demee ni ki coquillage boo xam ni fii wóor nañ ni ci biir coquillage bi la nekk yatiimun zabarjadin perle boo xam ni perlu zabarjad la boo xam ni dafa unique ndax coquille yi ñuy jële perle bi nga ci fekk bu unique mooy gën a rafet ëpp valeur bi nga ci fekk ñaari perle wa min ajabin am na leneen luy kéemaan nee na mooy lan tagsiluhul kulla qullatun fekk wa fi sadrihi mil bahri azamu musbidi wa min ajabin bokk na ci li yéem ña doon fekke faatu sunu maam Maodo ñu yëg ni Maodo day mi nga xam ni fii sadri yi ñëpp xamoon na ni dënnam bi li ci nekk mil bahri ci géeju xam-xam azamu musbidin muy géej gi gën a màgg ci géej yi fuur mu faatu tagsiluhu ñu ne sang na ko ba mu jeex alkulla yaram wa yëpp xullatun benn njaq ndox alkulla mooy njaq jarra jaar mën na nekk bu mag mën na nekk bu ndaw mais dañoo mujj mook gallon ñoo tolloo ça ne fait pas plus de 8 litres ci charia ida balagat almaau qullatayni lam taxmilil najaasa ba qullatayni yaja rek bu ca àggee ndox li koy changé ti ba ñu ne am na sobe mooy lu ko sob mu ni moom nag benn xulla ak la géej gi moo doo nekkoon di géej gi gën a ngand ci géej yi faatu ñu ni benn njàqu ndox lañ ko sange ne kéemaan la waaye wa min ajabin xamlul aqilla bi nasihi ne na moo doog ni mu diise waxuma na mu diise waaye la mu yenu ci muñ Maodo li mu muñoon ko ci dënn bi nga xam ni moo gën a diis montagne mu faatu ñu ne ay soppeema koy yenu di ko sóoli te ñu ngi ko teg ci jaar mu ni wa min ajabin bokk na ci kéemaan yi Maodo xamlul aqilla yenu gi ko ay intimam yeno woon bi na si jàpp lii jaatam wa fekk moom Maodo mi tëdd ci jaat bi mahmuluhu la mu yenu woon bi muy dund sabran ci muñ wisaanun li jalmadin boo ko nattoon ak montagne bi gën a rëy ñu tollo wa min ajabin yaxwihi qabrun wa sadruhu
bi tawsii ardin wasamail musammadi wa min ajabin nee na bokk na ca kéemaan ya yaxwi qabrun ñu ni bàmmeel bi moom lañ ko gasal nar ko dugal ci biir suul ko wasadruhu te dënnu Maodo ba la ca nekkoon bi tawsii ardin wasamail musammadi nee na boo jëloon asamaan ak suuf asamaan si ñu kennul dëgëral ko ak suuf boo leen boole woon seen yaatuwaay la nekk ci dënnu Maodo ci xam-xama ko gën a yaatu te ci lu tuuti lu tolloog chibre lañu gaskat ni fi lañ koy suul denc ko fi wa min ajabin tayinuka alxibba indahu bagidan bima yaxwiixi min xusni sududi bokk na ci kéemaani Maodo koo mësa dajel ba cangam gu rafet nekkam sang gu rafet tax nga def ko xarit boo xamanteeg Maodo danga koy def noon ndax danga yëg ni ndekete càng gi nga gisoon ci moom ba def ko xarit amu ci lenn càng gaa ngi ci Maodo maam ni wa min ajabin bokk na ci kéemaani Maodo ta yi nu ko dangay ràññale alxibba ki nga defoon soppe indahu boo demee ba dajeeg Maodo dangay jàppe ki nga defoon soppe bagidan muy ennemi bi ma ndax la nga fekk yax wi i Maodo làq ko min xusni sudadin ci rafetu nekk sang muy wax ak bëtam nag boppam ni ko juhudu ki effort yi nga dëkke yaa aynal ama yow sama bët bi nga xam ni danga mel ni bëtu ku silmaxa ndax mel ni ku gisul Maodo ba nga ni dangay farlu ba doo jooy minhu afdalun am na lu ko gën di jéem a téye sa effort yi ngay def ngir bañ a jooy nee na am na lu ko gën ni ko lu ko gën mu ni ko fëju di tabeel kañ tuur rangooñ yi ubbu zuli daman del jooy rangooñ yi muy sotteeku ba mujj deret di sotteeku wata jarra di raflewul ci lépp luy liquide ci sa biir deret ak rangooñ yépp sotti ko li fax di imaadi diini shamsi furudihi wa misbaaxi mandubaatihi wal mujarridi jooyal li fax di imaadi diini ngir ñàkk gi ñu ñàkk ki doon kennu diine ji shamsi furudihi nga xam ni li doon farata ci diine ji moo ko leeral ni jant wa misbaaxi mandubaati i yey yañ ca soppit moo ko leeral ni lamp wal mujarridi mooy ki raflel diine ji wilis lépp luñ ci boole te bokk ci diine ji kese moom kat bakat usama dañoo xëy bakat usama wal ardu xuqa bukaahuma ala mislihi lam yulqa mislun wa juujadi mu ni bakat hu daa jooy mam Maodo ba mu faatoo assama ñëpp gis ko de jooyi mam Maodo bis ba mu faatoo asamaan si jooy ñëpp gis nañ ko ndax keroog éclipse solaire dafa am ca bis ba mu faatoo kon jooyu asamaan ya feeñ na wal ardu suuf si jooy na ko te ñoom ñaar xuqa bukaahuma yayoo leef na seen jooy yooya ndax kat waxuma kenn lu gisati ku mel ni Maodo
waaye ku mel ni Maodo kenn dootu gisati ku mel ni moom la yàlla dàqe misloom la góor gi dàqe mislu Maodo yàlla def ni laysa moom yàlla ka di niroog mislihi ku mel ni moom shay'un lu la wax loolu la kiy wax mu ni ala mislihi ku ñu ni kii niru naag Maodo sax lam yulqa mislun doo gis ku mel ak nekke moom wa yujadi wala muy am an yul fa lan yul fa la lan yul fa la lan la dégg nga day dàq ala mislihi lan yul fa mislun wa yujadi dégg nga du an ku mel ni Maodo la leen ni doo ko gis ku mel ni Maodo doo gis ku mel ni moom mooy ni waxuma la niroog moom waaye kuy niroog ku niroog moom sax amul baka kullu jinsin faqdahu ñàkkuk Maodo moom lépp luy jins muy xeetu mbindeef bu dee genre la mooy luy góor ak luy jigéen buy espèce la mooy lépp luy espèce vivante ñu ni weesu na vivante sax végétal ak leneen a ci yem jooy nañu faqdahu ñàkk gi ñu ñàkk Maodo wa te li lay jaaxal mooy mu nekk ci bàmmeel yezuruhu di ñëw di ko ziyaare si toujours ku ko fa bëgg jële xam at mu jot day yokku day ñëw di ko ziyaare si qabailu shatta ay xabila muy clan ethnique yooyu tubaab di tudde pour teqale yépp xabila la ñu tudd shatta yu teqali ko ay waaso yu teqali ko wuffadun ñuy ay délégation yuy ñëw baada wuffadin ginnaaw yi délégation yal na yàlla déggloo ñu ak topp suleymaanu amrin mu sawiyum bi najdatin xalili yu diinin sunniyun li muhammadin